Yàlla màgg na Yàlla màgg na. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci tuuru yàlla borom yërmande mi ñu bëgg ñun ñëpp te sopp ñu. mbokk yi nuyu naa leen kenn ku nekk ci yéen ak di leen gërëm saa su nekk ci déglu bi ndaxte olof dafay faral di wax naan kii wax kii déglu mooy mbokkam. kon bëgg nañ leen bu baax te nuyu leen bu baax ci subateel gi te di ñaan jàmmi borom bi mën a wàcc ci yéen kenn ku nekk ci yéen. kon mbokk yi tey jii ñu ngi fas yéene wéel suñu njàngale gannaaw bi ñu nekkee di topp li nga xamante ni moom mooy téere bii te liñ ci jublu ngir ñu mën a xam bu baax maanaam li ñu yàlla defal waaye suñu dund gu njëkk ga waaye tamit jëfu yàlla. loolu lépp ñu koy tënk ci baat bii di mucc muy jéego bu njëkk bi nga xamante ni dafay am wala dafay tàmbalinu koo xamante ni bëgg naa judduwaat juddu gu bees te lii mënta ñàkk ci dundam. kon démb gisoon nañ maanaam naka la jëfu yàlla mel ci li mu def gisoon nañ yërmandeem ak mbëggeelam waaye tamit laaj bi mooy lan la yàlla def ngir ñun. ci noonu gannaaw bi ñuy jàngee aaya bu ci yàlla dafa ñu dundalaat ak Kirist fekk dee lañu woon fekk dañoo dee. kon loolu la yàlla def ci ñun. tey jii danañu gis beneen aaya muy Rome saar 5 aaya 8 mu ne naka lañu yàlla ci boppam wane mbëggeelam naka la yàlla firndeele mbëggeelam wala naka la yàlla wane mbëggeelam ci képp kuy doomu aadama tey dund. dëgg la du ñëpp ñoo nangu xibaar bu baax bi waaye mbëggeel yàlla mi ngi firndeel ci ñëpp te wanewu ci ñëpp. kon nañu jàng li ndaw Paul wax Rome saar 5 aaya 8 mu ne waaye yàlla firndeel na mbëggeelam ci ñun ci lii Kirist dee ngir ñun bi ñu nekkee sax ay bàkkaarkat. mbokk yi lii la ndaw Paul wax mu ne waaye yàlla firndeel na mbëggeelam ci ñun ci lii Kirist dee ngir ñun bi ñu nekkee sax ay bàkkaarkat. kon ndaw Paul wax na fi lu am solo mu ne waaye yàlla firndeel na mbëggeelam woy ci lu wér yàlla firndeel na mbëggeelam wane na mbëggeelam. kon mbëggeel du ci ay wax rek waaye du ci ay jëf la. kon yàlla firndeel na mbëggeelam ci beneen anam bu nga xamante bu wuute la. ci naka la ko firndelee ci ñun ndax ci lii Kirist dee ngir ñun bi ñu nekkee sax ay bàkkaarkat ci lii yàlla joxe doomam Yeesu Kirist muy mustuta bàkkaar ñun bàkkaarkat yi nga xamante ni yellowuñu dara ci moom ñun bàkkaarkat yi nga xamante ni yellow yàlla defal ñu dara yàlla joxe na Yeesu Kirist ngir ñun ci neen. te yàlla xaarut ba ñu nekk ñu baax ñu sell ndaxte bu ko doon xaar du ko mas a gis ci doomu aadama ndaxte amul benn doomu aadama bu baax bu mat sëkk bu sell amul benn doomu aadama bu jub fa kanam yàlla boo xamante ni soxlawut Yeesu Kirist maanaam mën naa muccal boppam wala benn doomu aadama bi nga xam dafay def coobare yàlla wala bu ko yàlla xoolee dina mën a bég dina ne kii mi ngi may déggal wala mi ngi sàmm sama kàddu amul. kon gannaaw ñun ñi nga xamante ne ay bàkkaarkat yellowuñu kon ci noonu la yàlla firndelee mbëggeelam ci ñun ci bu ñu nekkee sax ay bàkkaarkat yàlla xaaruñ ba ñu mat waaye ba ñu néewee doole fa bàkkaar gën a bëree foofu la yiw yàlla gën a bëree. kon yàlla xaaru ba ñu nekk ñu mat sëkk wala xaaru ba nga xamante ni maanaam dox nañ ci njubteem ba déggal ko déggal bu mat sëkk wala di daw bàkkaar wala di sàmm kàddoom waaye mbi nee na bi ñu nekkee sax ay bàkkaarkat boobu la ñu aji sax di gën a bëgg. bi ñu nekkee sax ay bàkkaarkat boobu la yàlla firndeel bëggeelam bi ñu nekkee sax ay bàkkaarkat boobu la yàlla joxe Yeesu Kirist mu dee ngir yow ak man. kon mbokk mi xalaatal bu baax ne du ci say góorgóorlu ci nga mën a amee mucc waaye yàlla gis na sa néew doole gis na ne mënuloo jub sa pexe bopp sa kàttanu bopp gis na tamit ne bàkkaarkat bu mag nga. kon ci biir néew doole ci la fekk si wàllu si la parce que xam nga da nga néew doole. kon bu nit jugee ngir wàllu kenn dafa xam ne néew na doole ci mbir moomu moo tax mu ñëw ngir jàppale ko ngir may ko doole xaar ba mu jëmal boppam ba man ko
waaye niki mu ko gisee rek xam na ne kii dafa néew doole yàlla tamit xam ne doomu aadama yëpp dañoo néew doole mënuñoo mucc moo waral mu yónnee leen Yesu Christ kon fii laa leen di tàggate ko leen yàlla barkeel way leen di dem ci YouTube ngir abonné ngir jot njàngal yëpp ci xalaat ci sa mucc ba beneen yoon